alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmaande yàlla ci ay xalifaam di siyaare képp koo xamante ni rek yaa ngi ci diine ji di tey dañuy def benn vidéo boo xamante ni xam nañ ne nag du gudd c'est parce que dafa am lu ñu métti loo xamante ni loolu moo waral ñu war a def vidéo te vidéo bi ñu war a def nag dañ see war a jël témoin ñi nga xamante ni ñoo nekk si faydu bi yëpp jiital si ki nga xamante ni mooy xalifa bi di Cheikh Mouhamadul Mahi ak imam ak ki nga xamante ni mooy porte-parole pays bi di Cheikh Mouhamadul Mahi ndax dafa am ñoo xamante ni mooy taalibe Sang Ndiaye dañoo ñëwoon si suñu kër sëriñ njëkk woon koo song boo xamante ni bi ñu ñëw dañ ñoo bett waaye bi ñu ñëwee suñu sëriñ daf ñu jàngal li nga xamante ni moom la bàyyi jàngal na laa tadribu abadan laa tastumu abadan wa in duritum fa sabran innakum subaru bàyyi mu ne bu leen dóor bu leen saaga même bu ñu leen dóoree na ngeen muñ ndax yéen ay muñkat ngeen suñu sëriñ loolu la ñu jàngal te loolu mu nekk waxu Baay boo xamante ni ñun ay taalibeem dañ koy jëfee c'est parce que li tax ñu koy jëfee mooy Baay Ñas moo ko jàngale te ñun Baay mooy suñu sëriñ léegi nag ñoom dañ fay ñëwaat beneen yoon bi nga xamante ni moom la ñu fi ñëwaat nag ci la ñu bëgg a wax c'est parce que li tax ñu bëgg a wax ci beneen yoon bi nga xamante ni moom la ñu fi ñëw ndax bi ñu fi ñëwee bu njëkk bi sëriñ bi indil nañu jàngale Maolana Cheikh Ibrahima ñu jëfee ko ba tax na ñun duñu dóore duñu songe waaye nag dañuy jàng hadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko digal c'est parce que ñun suñu lépp ci xam-xam lañ koy teg duñ ko teg ci fonkolor ndax toppeewuñu Maolana Cheikh Ibrahima wala yonent bi wala Cheikh Tidiane li nga xamante ni mooy suñu bakkan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne képp koo xamante ni dañ koo rey ci li nga xamante ni mooy alalam kooku ci sahid la dee waaye képp koo xamante ni dañ koo rey ci li nga xam ne mooy diineem kooku ci sahid la dee waaye képp koo xam ne dañ koo rey ci li nga xamante ni mooy alalam kooku ci sahid la dee waaye képp koo xam ne dañ koo rey ngir ñoñam kooku ci sahid la dee léegi nag li tax ñu leen jël témoin mais ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee hadis bi mooy dañoo bëgg ñu xam ne ñun duñu songi waaye képp ku ñëwati suñu kër sëriñ loo fi jëlee loo fi mënti jëlee na nga xam ne yaa ko teg sa bopp léegi nag li nga xamante ni moom lañ ciy teg mooy yéen ñi nga xamante ni yéen fi ñëwoon na ngeen xamante ni tey guddi tey gii nga xamante ni moom ngeen fi ñëwoon dañoo taalibe yi yëpp ñëwoon nañ fi nga xamante ni mooy kër sëriñ bi pour ñu ñëw song si leen mais ñun suñu sëriñ moo ñu jàngal nañu ay taalibe Baay du dem di songe waaye nag comme ñoom ñi nga xamante ni seen sëriñ bi mu leen jàngale ne Baay ne bu leen dóor bu leen saaga bu leen dóoree na ngeen muñ xamante ni moom laa wax sànq ne yonent bi nee na képp ku ñu rey ngir sa li nga xam ne mooy sa alal ak sa diine ak sa deret ak sa ñooñ te sëriñ bi seen ñooñ la kon ñoom ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi ñu ngi dajale kap di xaar fii nga xamante ni mooy kër sëriñ bi képp ku fi ñëw nag dinañ la jox suñu bakkan wala ñu jël sa bakkan loolu la ñuy jàllale te na ngeen ko bàyyi xel te lii ñuy wax Cheikh Ousmane Mbaw jaral nañu lu ko ëpp te bu ngeen fi ñëwaatee di ngeen xam ne ay góor yi ngeen fi fekk ba ngeen bàyyi nag seen jikko yi ngeen di def di bette wala di daw seen yëfi tàppel yooyu na ngeen ko bàyyi te ngeen xam ne ay góor ñoo nekk fii ñun ay ndawi Mawlana Cheikhul Khayri lañ suñu bakkan bi dañ ko joxe ba pare joxe nañu ko addiyee Mawlana Cheikhul Khayri te parce que ñun duñu songe ndax Baay Ñas daf ñu koo tere waaye duñu dóore waaye Baay Ñas daf ñu koo tere waaye nag suñu alal li nga xamante ni mooy suñu sëriñ mooy suñu alal waaye suñu diine tamit moom la ñuy protéger ba tax na suñu diine ki nga xamante ni moo ñu si yaxal ba ñu am si dëgër la waaye boo xamante ni bu dëgër këj la mooy Maolana Cheikh Ousmane Mbaw te képp ku ko nar a faagaagal ndax bi ñu fi njëkkee ñëw dañ ko bëggoon a rey moom ak ay taalibeem ñëwaat nañ fi nag prochaine fois ñoom la ñuy xaar suñu fi ñëwaatee lu ñu fi jëlee rek nañu xam ne ñoom la ndax am nañ ay argument yoo xamante ni tax na ñoom bu ñu ñëwaatee suñ kër sëriñ bu ñu fi ñëwaatee dañ leen di jox suñu bakkan wala ñoom ñu jël seen bakkan ñaar yooyu rek moom lañ nekkoon di li nga xamante ni mooy def déclaration pour waa pays wi xam ne taalibe Sang Ndiaye ñëw nañ suñu kër sëriñ ñëw nañ fi première fois sëriñ bi nañu bàyyi nee na bu leen dóoree bu leen saaga na ngeen muñ bu ñu leen dóoree waaye yoon bii ñu fi ñëwaat nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne képp koo xamante ni dañ koo rey ngir alalam ak képp koo xam ne dafa dee ci diineem képp koo xam ne dafa dee ngir deretam ak képp koo xam ne dafa dee ngir ñoom ñoo dafa sayit te ñun dañoo fas yéene sayit ci li nga xamante ni mooy diine islam kon képp ku ñëwaat suñu kër sëriñ dañ lay jox suñu bakkan wala ñu jël sa bakkan loolu moo doon vidéo bi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin